taxaw ne yaa laytanii kuntu turaaban ak a neexoon man nekk suuf mel ni bàyyima yi waaye du ko mën a nekk ndax suñu borom daf ko bind muy doomu aadama. Serigne Sam Mbaye di ab intellectuel ak islamologue nekk ci biir Sénégal mu ngi gane àddina ci atum 1922 ca Louga ci ab njaboot boo xamante ne xam nañ leen ci wàllu diina mu nekk doom ci maam Cheikh Mbaye ak di mag ci homme d'affaires bi di Djily Mbaye. Serigne Sam Mbaye ñu xamee ko ci tur bi di Mame Mor Diarra Mbaye mu ngi def li nga xamante ne moom mooy jàng alxuraanam fële ca Louga ci watu Serigne Mbaye Touré demaat ca Kokki ci watu Ahmadou Sakhir Lo bi nga xamante ne moom moo samp lii di daara Kokki dem na tamit fële ca Ndar ngir gën a yokk lii di xam-xamam ba tey ci biir jàngam dem na tamit fële ca Rufisque ak ca Mauritanie ginnaaw ba mu ñëwee Sénégal nag la am lii di CPE laata moo dem fële ca Tunisie ci université bu Zaytoun ba mu ñëwaatee Sénégal nag doon préparé lii di brevet d'études du premier cycle ak partem bu njëkk ci wàllu baccalauréat ci lycée Faidherbe nekk tey El Hadj Omar Tall ca Saint-Louis noonu lañ ko recruter ci gouvernement lii di moniteur ngir jàngale lii di kàllaama tubaab du toll ci juróomi at laata ñu ko nommé li nga xamante ne moom mooy surveillant ci collège franco-arabe bu Dakar nekk tey collège bu Serigne Falilou Mbacké. Serigne Sam Mbaye nekk ku mës a bëgg xam-xam loolu waral mu inscrire fële ci faculté des lettres et sciences humaines bu université bu Dakar ba mu jot fa am lii di licence lettres modernes ci wàllu français ak wàllu arabe noonu lañ ko jëlaatee mu nekk professeur ci lycée Blaise Diagne bu Dakar nga xamante ne dafa doon joxe lii di cours littérature arabe ñu nommé ko directeur bu collège franco-arabe bu Dakar muy wëyal lii di njàngam ngir présenter lii di doctorat bu 3e cycle. Serigne Sam Mbaye nekkoon ab professeur de lettres bu mag ci faculté des lettres et sciences humaines bu université Cheikh Anta Diop de Dakar laata ñu ko tabb proviseur bu lycée Malick Sall ci Louga. lii di doxalinam ci wàllu islam kenn natablewu ko rawatina ci yoonu Mouride ndax sax jot naa traduire ay xasaay yu bari ci kàllaama français ngir bëgg rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi gën ko mën a gëstu bokk na ci ay téere yi nga xamante ne bind na ko Masalikul Jinaan di les itinéraires du paradis bi nga xamante ne bind na ko bokk na ci viatique des adolescents faut-il pleurer des nobles morts yoo xamante ne jot na ko bind. Serigne Sam Mbaye nekkoon tamit ab conférencier bu mag boo xamante ne da doon traité thème yu ne yoo xamante ne da doon laal actualité ak doon ñaax nit ñi ñu topp lii di yoonu suñu boroom ak gën a sóobu ci moom. Serigne Sam Mbaye mu ngi wàcc fan ak ñeent ci weeru mars ci atum 1998. da ngay jàpp benn bant bës ko mu damm nga boole bant yu bari bës leen ànd gi ñu ànd ñu takkale ko tax du mën a damm jullit ñi bu ñu nekkee benn dañuy am kattan goo xam ne dara du leen ñaaj dara du leen yàqal dara du leen not itam. donc ñu teewlu woon li nga xamante ne mooy portrait bi nga def ci sëñ Sam Mbaye donc Serigne Sakhir Mbaye ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay soxna si salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi di ko commencé ci sun sang bu sun soppi bu mag bi sëñ Basir Sène di nuyu tamit ñeneen ñi nga xam ne sëñ Kabir Sène waaw jéglu baax a baax Bachir la mos waaw gannaaw ba loolu tamit nag ñuy nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di tàmbalee nuyoo bi nag ci ki nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Mbaye di sëñ Youssou Mbaye mi nga xam ne moo fa toog tey toogaayu Serigne Sam Mbaye di ko ñaan mu jotul ñu ziar bi ak nuyoo bi mboolem xalifa xolofaa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi waaye tamit di nuyu di ziar Serigne maam Cheikh Mbaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Sam Mbaye nga xam ne moo toog ci jataay moom tamit di ñaan suñu borom yàggal ko fi te it may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba li nga xam ne moom la nam ma liggéeyal waajuram mooy tamit suñu borom mottali ko waaw ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw ñu suivre li nga xamante ne mooy portrait bi lan nga ñu mën a yokk xamante ne moom mooy dund Serigne Sam Mbaye ci wàllu njàngam ak yëpp. waaw jërëjëf soxna si ñi ngi am mbégte bu baax a baax ak kontaante ci teewaay ci jataay bu mel nii ndax yaakaar naa ne jataay bi tur bi wuyu na borom royukaay. Sénégal yaakaar naa ne fi mu toll nii soxla nañ ay nit ñoo xam ne ay repère la ñu doon ñoo xam ne dañuy dellu ci ñoom ngir mën a xam fu ñu teg suñu tànk sëñ Sam Mbaye nag nekkoon génn góor goo xam ne àddunaam gépp da ko jeexal ci sàkku xam-xam ak itamit xet li jaam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ay bunt yiw lañ
fu ñu dañuy ay buntu yiw lañ dañuy ubbil yiw jaam ñi waaye tamit safaan ba am na Serigne Sam nekkoon koo xam ne macha allahu dundam gépp ci loolu la ko jeexaloon ba tax na àdduna bépp maase nañ ci moom amul fenn fooy toog tudd fa turu Serigne Sam lu dul ne dañ koo naw wala mu ne la bokk fa mu ma jële wala la ma def Serigne Sam suñu borom da koo defaloon loo xam ne defalu ko ñu bari mooy ne yàlla da ko mayoon ci toj xolu nit toj xolu jaam bi def ci moom loo xam ne bëgg yàlla la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci moom loo xam ne bàyyi àdduna lay doon jublu yi tamit nag dëgg gi nga xam ne tôt ou tard dañ ciy àgg kon daal mën naa ne Serigne Sam mooy ki nga xam ne te it loola yàlla def na ne yemaliwu ko boon fenn maanaam lépp lislaam la lépp loo xam ne ci yoonu murid la surtout mooy li nga xam ne moom la sëñ Sam nekkoon ci la doon liggéey tamit. waaw sëñ Sakhir ba tey ngir wax rek li nga xamante ne moom mooy yu am solo yu mu doon wax te mu bàyyi ko fi ba tey ñu koy déglu dañuy dem ci élément boo xamante ne dañ ciy déglu waxu sëñ Sam Mbaye ci wàllu dee. adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw. qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum. dee day bett buy ñëw de. kullu man alayha fan. dee day bett buy ñëw de. kullu shay'in haalikun illa wajha. dee day bett buy ñëw de. bari na bu mu nekk kat nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub moo doxoon digganteem ak def li mu war a def. wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw. qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum. dee day bett buy ñëw de. kullu man alayha fan. dee day bett buy ñëw de. kullu shay'in haalikun illa wajha. dee day bett buy ñëw de. bari na bu mu nekk kat nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub moo doxoon digganteem ak def li mu war a def. wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. adduna kenn du ci jeex mukk soxla su jeex rek seneen jóg taxaw. adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk soxla. waaw ñu ngi dégluwaat élément yi nga xamante ne sëñ Sam Mbaye wax na ko ci mbirum dee di ci wax noo xamante ne boo koy dégg sax sa yaram day daw mu mel dafa nekk sa kanam lan nga ci mën a wax ci message yoo xamante ne genre yi da ko tàmm di ko doon def. waaw mooy li ma wax sànq rek sëñ Sam nit la koo xam ne ci wàllu yaakaar naa ne li ko ci suñu borom bi may mën nañ ne mayu ko ñu bëree bëri la ko waral nag man jàpp naa ne ca comme tàmbali ba lépp itamit dafa am lu ko waral mooy ne sëriñ Sam doy na ci moom rek ñu ne la mooy kan nga ne Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye moo ko jur maam Cheikh dafa am loo xam ne daf ko yàgg di wax ci ay taalibeem daf ci am bayti boo xam ne daf koy wax toujours dafa ne wa annahu law lam yanha an maasiyatin la xaqa tarkuha li shukri niamati beneen bi mu wax ne inna nufaaxiru bi taqwa wa maarifatin wala nufaaxiru bil ahlina wal maali ñaar la wax maam Cheikh xam yàlla ak ragal ko taqwa wa maarifatin ak xam ko te ragal ko sëñ Sam léppam da koo tegoon ci loolu moo waral li tamit boo gisee ay waxam liñ ne luy jóge ci xol lu ne ci xol lay jëm waxam ku ko dégg ku mën a doon faaw rek mu def ci yow jeexital ñi ci bari néew na koy tajeel mu ne la damay déglu waxtaanu sëñ Sam te néew fi mu ma jëlee barki démb rek ci mujj benn taximaan bi ma duggaloon oto mu may bi li ma la mën a wax mooy daanaka julli daaw ci jaar mu ne ma waaye bi ma tàmbalee di déglu sëñ Sam am naay kersay toog te yoruma njàpp kon nga gis fi mu ko jëlee ak foofu li muy wax ci dee yi tamit nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bàyyi naa leen nag ñaari waaraatekat yi benn mooy dee beneen bi mooy alxuraan tant que nit ñi ngi dellu ci loolu nañu wër ne ne rek dañuy gën a jubal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan def ne nit buñ ko daan wax naan ko diw moom kat ku baax la diw ku ragal yàlla def naan leen nu mu mel ak na mi fàttali ko dee buñ ne ko kooku kat fu mu toll moom daanaka sax du waxtaan de ñu ne mu ne leen kooku kat fa ngeen ko teg ko nekku fa kon mu mel ne que ne dee mooy waaraatekat bi nga xam ne moom moo ñuy mën a delloo fu ñu toll ndax léegi-léegi tamit nag àdduna këf ñu yóbbuñu foo xam ne daanaka dañ koy fàtte tey nag lii dong mooy dëgg dee moom mooy dëgg moo tax fu mu toll sëñ Sam da ko daan fàttali nit ñi bu baax a baax
àdduna nag ñaar la moom waaraate sax ñaar la benn mooy bashiran wa nadiran da ngay boole ñaar yi da nga wax nit ñi lu leen neex ba seen xol dellu si waaye tamit nag léeg-léeg dafay laaj nga delluwaat leen ci seen borom bu ko defee ñu xam ne tamit nag am na loo xam ne mi ngi ci seen kanam te faaw rek des na ci jaari bu ko defee nit ñi dana tax ñu mën koo waajal bu baax a baax yi tamit nag nga gën a farlu ci suñu borom waaw sëñ Sakhir ba tey ñu ñëw ci image yi nga xamante ne ci waxtaan Serigne Sam la ba tey ginnaaw ba ñu waxee ci dee dinañ wax tamit ci wàllu bàmmeel ak li nga xamante ne ñu teewlu ci René Charles élément bis buñ la futtee ba nga set wecc laxas la ci juróom yóbbu la ba ca àll ba jegeetoo nit ñi dund doo gis sa ndey doo gis sa baay doo gis sa xarit doo gis sa menn mbokk ñu gas kan moo xam ne dafa xat buñ la ca dugalee doo mën a walbatiku buñ la ca waccoon bañ la suul sax boo dekkee doo mën a jóg ndax doo am foo jàppandikoo ñu suul ba mu fees ñu jal dem wacc la fa fàtte la sa jëf rek la fay wattu moom rek moom la fay wéttali sa jëf rek la fay wéttali fàttaliku dee dana tax a ragal yàlla te léegi xamuloo ëllëg la xamuloo gannaaw ëllëg xamuloo tey boo xëyee xamuloo da nga yenn wala déet guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat loola neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar da nga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajula lu dul koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajula lu dul koosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp la ñuy seet bu ñu lee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tafsir mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñëw sa càngaay lii mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog di sa roo gi génnee lépp da nga ko bind يا كريم الصفح يا دائم يا حسن التجاوز يا من سترت القبيح وأظهرت الحسن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان. ñu ngi ñaan képp ku partage vidéo bi suñu borom àtte ko ci yërmandeem. waaw ñu doon seetaan éléments yi nga xamante ne sëñ Sambay daw na ko wax ba tey Serigne Sakhir di woyal waxtaan bi di wax rek ci ay message am nu mu amee woon solo nga xamante ne mën nañoo wax ne bu ñu doon wax ne yenn wax yi waruñ koy wax sax parce que dafa am nu muy àgg ci nit ki lu ci mel ni dee waaye moom ci aspect bu nekk la ci doon dugg wax na ci dee balaa moo ñëw ne buñ ko fàtte wax na tamit ci bàmmeel lam la cee xaar loolu tamit lan nga ci mën a wax ci genre message bi liñ ci mën a wax daal mooy nit ñi nañ dellu ci seen borom te xam ne dund gii day jeex am na dund goo xam ne nag dund du jeex du faw nit ki di sëñ Sam daan wax rek bu dee da nga ne àdduna bi nga fi nekkee ba mu fi jógee guddi yëpp da nga koo nelaw bëccëg yëpp nga koy xoole man ngaa waat ci ne sànq nga au minimum sa genn wàllu dund ci loo xam ne du jaamu yàlla dund gën jëm guddul jeex la ba moo tax nit ñi bàkkaar nag benn deru cee xeeb waaye ba ca gën a bon mooy ba nga xam ne da lay topp ba ci biiru bàmmeel nit ki sëñ Sam wax na ko ci kaset yu bëree bëri nit ki dana faatu yóbbaale lu néew xëy na ci bàkkaar waaye bàkkaar ya di dolleeku ndax yonent bi saa dafa wax ne man sanna sunna xasana fa lahu ajruhu wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati bàkkaar yi gën a bon ci bàkkaar yi bàkkaar benn baaxul waaye ba ca gën a bon mooy ba nga sos def ko boo dee bàkkaar ba nit ñi di ko def ku ko def mu fekk la ci ba foofu boobu mu gën a bon ci bàkkaar yi na ko nit ñi seetaan képp ku sos lu bon ku jaar ca yoon wa ba yawmal xiyaam di def ku ca jaar bàkkaar boo ca def bàkkaar ba dalay fekk sa biiru bàmmeel kon kuy def lu ne na nga ko xam waaye tamit nag yaakaar naa ne ba gën ca tiyaaba ya mooy tiyaaba joo xam ne ju dog comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nee na nit ki bu dee liggéeyam bépp dog na ba mu des lii benn mooy sadaqatun jaariya
maanaam bu dee xam-xam bu mu fi bàyyi woon nit ñi di jariñu ci xam-xam ba tant que nit ñi ngi jariñu ci xam-xam ba tiyaaba jooju da koy feet boo jëmbatoonu garab nit ñi di jariñu ci garab ga tiyaaba jooju ci am ba yawmal xiyaam tiyaaba jooju da la fay feet kon nit ñi nañu góorgóorlu ci def lu baax te bàyyi lu bon def lu baax nag dara rëjuru cee xeeb dara rëjuru cee xeeb loo ci yaakaar ba ci yonent saa sam dafa ne ba ci dindu dég ci kaw yoon dara rëjuru cee xeeb nga dajeeg sa mbokkum jullit comme kanamam gi fu ngeen dollee fu ngeen tasee rek mu bëgg loolu sax ab sarax la ci nit ki loolu tamit di tiyaaba joo xam ne kon tiyaaba dara juru cee xeeb nit ñi daal nañu dellu ci yàlla te it la mu ne woon wa saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatu arduha samawat wala ni ko suñu borom wax ci alxuraan ne nit ñi nañ daw njëkkante ji ci jéggalu suñu borom fu ñu toll nañu jéggalu suñu borom te delluwaat suñu borom te xam ne comme ni ma ko waxee sànq tamit ni ko suñu daam yàgg waxee adduna gii day jeex tey ci fa ñu jëm du jeex ba faaw kon ku kenn nit warut a mën a jaay addunaam jënde ko ci li nga xam ne du jeex loolu daal ci wàllu woowu laa yaakaar ne waras na koo mën a jël ci leçon ci li nga xam ne suñu saam wax na ko ci wàllu dee ak